ولكن يجب ان يكون هناك افضل
l'akhira dana bokk ci ñu bax ko ñu nit gannaaw suñu bakkan bu dundé téméri at yu commencé ren yanni bokk ci faalé ya daado suma bay gëremul la gërmané bo xamné ñu ñëpp yegg nañ ko ci ñi nopp fa tabarakallah goor gi wax ko ci zahir wax ko ci batin sama papa nga xamé na yaramam jagadina mu nekk fi dakar mom moko yoro man mako tanon ne ko goor gi yaangi ci doy werante wut ndax man daf ma domo won ma yaayo ko sama baye di dem france tam fa tabarakallah ma tan ko ne ko yaay and ak sama baye france tabarakallah mo yara sama papa fa tabarakallah ba yalla jël ko jëlim bu rafet ba tay mo ngi fekk ci barab be ya dadu tabarakallah li nga xamne yalla ci bopam mo xam li bindu xam yim tan xam goor xam jigeen yeek goor ni niñ wara doxale ak jigeen ni niñ wara doxale te gis na ne mbolo jigeen niñ wara doxale bokut ak mbolo goor niñ wara doxale te yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nga xamne mo rasul qudwa ko noy way yalla da ko joxone jabot bu jigeen te yunus bi borom ker salawon yalla ne ko buy wax ak sa wa keur bayyi ma wax ak sa wa keur man ma len di tagat tek len ci yoon tek bobu mu tegol nak wa ko yoonte bi ci yoon lolo do no rogat di rogat di rogat ba ak ci tay ji fa tabarakallah ci suma keur bay fa tabarakallah ak ci ba ci mom mi ndax yalla wax na ci alquran ci suratul ahzab ci wa ko yoonte bi sallallahu alaihi wasallam mune ya nisa annabiyyi لستنك أحد من النساء إن التقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتن الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكر ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا موي واخ باجنك با واخ لين با بار نك نيو لين نك ملوكان يي نين ورا مون نا ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله والذاكر الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما كون موجد آية بوب أك لي جيلي سي آية بوب ييب يالا كو يالا دوت كو جوت بي مانا فيري ليب واي مو واخ سي ليك بن بو خامنا رك ني نيب سيدا نانكو سي سوخنا ndax ci biir aya bi neena wa ko yonde bi waqarna fi buyutikunna ñaari jangin la amna waqirna fi buyutikunna ñaar yop soxu ci def nako waqarna fi buyutikunna limu xol ñom soxna aisha mu nek ci kanam ci yonenti bi buy dundu mu len genn kërëm waqarna sax len ci kërëm teeg yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ngi ci yeen yeen bu len genn kërëm moy waqarna bi fathi alqaf waqirna bi buyutikunna bi kasri alqaf gannaaw yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ku genn addu tam yeen waqirna sax len ci kër gi bu len genn kon la bi so papa di dundu
يكون كرك وبسبب الحكمة تبارك الله يا جل شرفك الأعلى فتبارك الله نيني سخت كرك يا دانو أي بكم قول الجزء موي كرك جماعي ولا قبر بورجي دم تسير فتبارك الله يا دانو روك فيك مك مي وفاق تسير يا دار لوغ فيك موك موي واخ لو خامن يونو نيكوتي يا دار لوغ نيو فيك موك موي سور لو خامن داكو جاي خيب يا دار دولاج فتبارك الله من ني دي ليغي بو نيو سوما كير فتبارك الله ما هيك دي دارا نكو ياي ام واي بوما لاجي بوما نكو ام مو جيل لب لاج با لنجي تك موي دار ana bo siya magge mo yobale yalla xamna yu mo koy wéré ne ko am ni mu ne mo ana ko siya magge mo yobale sama yaayi tam ak sama yeneen yaayi tawara ci wax mo rek la bo ni am ni mu ne ana be nga ko siya magge ko siya daa mo yobale yalla def ko wa ker papa do ñew bu xam ne ki mo tur ki ki mo jox kene ñom ñepp ben ya daano mi am ñu bari tay ci am na ñoo xamne tay dañ ne tay ci toy lañ ko wax xamne ya daru juuy fa tabarakallah man bi may dem dar yi daw di jangi fofu te bu nu mo la dem na sama papa dafa nap ci doom sama mam fam ak kazalik te boba bëgg na man alquran ma jog mom ko dal xelal way dama joge fi daw ut pass dem dar way ba may dem dama bindi lettre joxumako suma yaay joxumako yow mom la ko jox ne ko yow borom secret nga borom tuturo nga te ku bëgg lu baax kon nak lettre bi ma ngi def dal dara taxuma jox ndu dama bëgg man alquran lettre bi nak teye ko bama am bama am ñetti fan fofu mu amé ñetti fan fofu jël lettre jox ko sama bay lama ko waxon la def ma def dal bama ñetti fan ñi wër di sét muhammad dugu ko momu tok rek bam ci def ñew ne ko lay sa do muhammad mo joxol leter bi waaw yaq ju nak dafa jangi waye dafa won tek ñet fan mo la jox leter bi ñet fan man leter baangi kon nak fa tabarakallah li xam ci mom ak liñ wara wax ci mom ta bi du ko maye kon dañ ci ciop tuuti waye nak fa tabarakallah jigeen ju sel jigeen ju baax jigeen ju maan jigeen ju bëgg lu baax digela jo xamne fa tabarakallah mam modou gel mi nga xamne mo doon wajurom doon baye fallu sama mam khalifa fa tabarakallah nga xamne keur gu mag yi bañ demé ba ko ko tax ko jël sama mam fa tabarakallah mu yek ko mo ñew ne ko señ bi mu ne ko na mu ne ko kay tek sama keur man ba gennu wéy ci mo gën yow ko wéy ci sama mam xalé na ko ma ko ngey baax na demal to do lay du ma lay dig fi kër cheikh diar ci ndu ko jël waye nak mo du ngay def nga matra nga jox xamne luma am nga am ci ko ba arjana sama mam nak lolu mo xor du dañ luma am nga yeen ngeen ak mo taxi fa tabarak mu nek ak sama bay nek ku rafet nek ak ñun nek ñu rafet fa tabarak allah yalla jël ko nak jël ko rafet da julli na ngeen bi borom julli yo bari wu ko mukk la aduna fa tabarak allah motax nak fa tabarak allah nekkin wo mu nekon ak sama bay ak wajuram yi nekon ak sama mam motax tay ji nak fa tabarak allah nga xamne tay ji genn aduna man ak kon nak nañ ko tekk ak sama bay fi ci fekk bi may ndax yelono mu amul lu ëpp lolé fi defal ko kon nak ñi ngi ñaan yaayi yalla yalla xaral al jalla yalla yalla mayal ma yalla yalla yegal la ci maqam yi jëf ko yi ni ngi ñaan yalla bu ko tek ci na ko ci ma ni ngi ñaan yalla ni ngi ñaan yalla ci bi li jëlé ak yoro ak wër
كون نك فتبارك الله لي لا دي دون واخ مونو نيو واخ ليب واي ني تيوم في كوتي رك واخ لي دي ديس نك فتبارك الله ني باي كوك باي شيخ ني ني توك في فتبارك الله دي خليفه بي فتبارك الله دي سون ريب ما تات ما شاء الله بابا عربي نالي فتبارك الله احمد بابكر نالي خليفه نيو نالي فتبارك الله بابا نيت ما شاء الله اك نو ركم فتبارك مبشير ما شاء الله مام اس مبالج امر عرب اك شيخ فاتن بي فتبارك الله ما شاء الله باي باي بودوم جوم باي بابا شيخ دي مون مام شيخ عنيت nga xamne فتبارك الله تا فجر مو مانا تو في مجي مانا كو بابا ديم لين نوبلي احمد بابكر بي نيو داف دون اندك مين نان ديم اوبيتال مانا كو ديري يات اي ماغين باي لين نيو رك نين ñu xoo ci yef yi buñ démé ba mënu ñoo dem ñu wolé buñ da ca ñaané yaakaar dañu mëna dem fa taba dem len rek ndax ay mag duñuy liggéey ay ko defal loolu moom fiñ ko nang waaw dem len buñ gagé ngeen gagal ci buñ joomé ngeen xaw ñëna ci foko më mënu ñoo dem rek dañu ñëw ci fa tabarakallahu ngeen nang ñu ko kon nak fa tabarakallahu ñi ngi gëreem ñëpp talibé yi xalé yi wulëre yi ku nekk rek fa tabarakallahu buñ ko ma salu ba wala ba ku nekk rek tabarak allah kulim jumbay ñep ñew nañ ñep ñew nañ ñep xam nañ tay ji fa tabarak allah dal ma sha allah kilifa bu mag bu jigeen bu joge ci ñeseer mo fi joge tay mo tax tabarak allah ñep ñew kon nak li ci dere ci abalo yalla rek xam mu ngi yebal yalla leen ko yalla jox ko te ni yalla ci gëj ci yalla ci gëj te kene ak yo xam na lay ko mat yalla yalla ñu ko di fi ñu ci jégué ñu ni ñaan yalla yalla doole ñu dimbal doole ñu taxaw agal nawet bi ta barkel na ñu mooro yalla yalla di mooro yalla yalla di mooro wa ma zalika allah bi aziz wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته